بسم الله الرحمن الرحيم لي نك اك لابيري لا دي نيان غو ام سولو غو خامني سيرن توبا كو لابيري جوليت نيب مو جيلي كو سي تيري بو ني واخ كتاب المختار ومطالع الانوار موني جيلي نانتي يونت بي صلى الله عليه وسلم مو واخني امول لو غنا متي تي غنا تار غودي غي نيك سي باميل كون نك نانغين ييرم واي داولو يي فاتو كي دي لين ساكال سراخ كو خامني نك امولو سراخه man nga julli ñaari rakka yo xamne rakka bu ci nek da nga cey jang fatiha ben yon ayatul kursi ben yon alhaykum takasur basaru jeex ben yon qul huwallahu ahad basaru jeex fukki yon ak ben bo julle ba nopi nak nga jang ñaan gi waxne allahumma inni sallaytu hadhihi ssalata wa ta'lamu ma uridu allahumma ib'ath thawabaha ila qabri fulan manam fofu da ngay tuddu turu nit ki bo ne allahumma ib'ath thawabaha ila khabri diw sangam nga tuddu turu ki ngay ñaanal mune ñaan gi de kep ko defal ko fatu sunu borom dina ko yonne fasasa junni malaaka yu koy wetali ci bir bamelam te malaaka mu nek day indale ak leer ak xewal te nonu lay nekke ak ñom ci bir bamelam ba kérok sunu borom di wal boftu bi muy bu aduna tukke ba tay du yam ci lolu mune mom mi nga xamne mo doon def ñaan gi sa yu jant fenke sunu borom dina ko ca fay ci ay yiw lu mat ñent junni daraja defal ko ca yoolu ku aji makka umra lu mat ñent junni yoon te dina ko tabaxal lu tollu ci junni keer ci aljana mune njariñ li nak julit bu nek war nga ci gor gorlu diko defal mbokki julit ya nek ci seen bir bamel ku ko mënal def guddi gune yit nga diko def guddi aljuma gune wala sax donte ben yoon nga koy def ci sax dundu la biira gi nak jugge ci mbindum loxol cheikhul khadim serigne abdou saman bakke ibnu serigne shoaibu moy kiko yaatal baxé ko julit ñepp rawati na talibé serigne touba yi ñu diko sakul ci kep kuy jariño ñaan gi nga fasal ko ci sunu borom fay ko yoolu lamu diggé ci kuy labéré sa mbokum julit té sunu borom yagal ko fi lool té ñaanal ko it serigne touba nangul ko ak talibem té gërem ko assalamu alaykum wa rahmatullah.